asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Dina 4 TV ñu ngi leen di nuyu baax jaar leen ñu dellu si tey ci ñaareelu tomb bi ci waxtaan wi muy jëm ci wàllum xam sa étoile wala sa ay sarax wala xam sa tabia ñu ti jël rek nag ñetti tur muy Serigne Cheikh muy benn ak Cekka ak Ousseynou Sey ñett ñooñu la ñuy jël ndem soob na yàlla suñ borom barkeeloo ko bu ko defee bu ñu njëkkee jël incha allahu taala Ousseynou Sey moom tabia naar yu la amee moom Ousseynou Sey bu ko defee étoile bi mu amee mariix la étoile bi mu amee mariix la bu ko defee nag saraxam yi sondel la ak ceebu yàpp ak lu mel ni beñe wala pain wala café incha allah mu bàyyi ko xel gu tàng bu ko defee étoile boobu heure yi biy taxaw bu dee dimanche 1 heure lay génn benn yoon boobu lay génn dimanche ci suba si altine mu ngi génn 10 heures mu bàyyi ko xel bu demee dafay dellu si 17 heures étoile am boobu di mariix altine nag xawma talaata nag moom dafay génn 7 heures bu demee mu ngi dellu si 14 heures àllarba nag moom dafay génn 11 heures bu demee dafay génn dellu si 18 heures alxames nag moom dafay génn 8 heures donc bu demee dafay dellu si 3 heures vendredi dafay génn incha allahu taala ndem soob na yàlla minuit benn yoon boobu lay génn samedi dafay génn 9 heures bu demee day dellu si 16 heures te mooy 4 heures mu bàyyi ko xel incha allah bu ko defee bokk na ci li nga xam ne war na koo tàmm di ko jëfandikoo ci wàllu alquranul karim muy iza jaa nasrullahi benn maanaam ak alam nasrah muy ñaar ak alhamdulillahi rabbil alamin inna fatahnaa laka fathan mubina ci mubina gi lay yem waaye ñett yooyu yëpp nag bu ci nekk daf koy bind 14 fois bu ko defee mu nekk ñetti 14 mu boole ko di ko sangoo incha allahu taala moo xam juróom-ñaari fan la wala juróom-ñeent fa tabarakallah boo jugee ci moom nag da nga daal di ñëw ci cekka mu nekk koo xam ne tabia bi bu amee dafa nekk fa tabarakallah hawa iyu maanaam ngelaw étoile bi di otaaridu bu ko defee nag kon moo xam moom cekka sarax bi kayit la mooy feuille blanche wala tissu mooy yëre bu bees wala tàndarma wala xaalis moo nekk ay saraxam maam jël xaalis joxe ko noonu bu ko defee étoile am boobu bu dee dimanche bëccëg gi 9 heures lay génn bu demee dafay dellu si 16 heures te mooy 4 heures bu dee altine nag moom dafay génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 10 heures bu demee day dellu si 17 heures bu dee talaata nag moom 7 heures lay génn bu demee dafay dellu si 14 heures bu dee àllarba nag moom dafay génn 11 heures bu demee mu ngi dellu si 18 heures bu dee rek alxabes dafay génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi 8 heures bu demee kat dafay dellu si incha allah bu dee alxames day génn 11 heures laa bëgg a wax bu demee day dellu si 18 heures bu dee nag aljuma moom day génn incha allah minuit benn yoon boobu lay génn bu dee samedi day génn 9 heures donc bu demee day dellu si 16 heures te mooy 4 heures bu ko defee mu bàyyi ko xel te góorgóorlu incha allahu taala ci wan nañ mi ida hawa ba mu jeex saar yi waaye nag aaya bu mu jot daf ciy dugal inna hada la risquna ma lahu min nafaad inna hada la risquna ma lahu min nafaad la ciy dugal mu bàyyi ko noonu xel moom cekka fa tabarakallah kon mu topp ci rek Serigne Cheikh kat moom mu xam ne étoile bi mu amee dafa nekk maa yu nag soo ko waxee moo di ndox étoile bi nag di mariix tabia bi ndox la waaye étoile bi mariix la
bu ko defee mu góorgóorlu incha allah ci xam ne saraxam yi mooy guro wala xorom wala diwlin gi jigéen ñi togge wala xaal wala suukar wala soow lii lépp ci ay saraxam la bokk fa tabarakallah xataa sax ba ci jën bu ñorut moo xam day doogay génn ci géej noonu rek ci saraxam la bokk. bu ko defee heure bi étoile bi di taxaw dimanche mu ngi génn 1 heure benn yoon boobu lay génn. altine mu ngi génn incha allah 10 heures bu demee day dellu si 17 heures. talaata 7 heures lay génn bu demee mu ngi dellu si 14 heures. àllarba mu ngi génn incha allah 11 heures bu demee dafay dellu si 18 heures. alxames dafay génn 8 heures donc bu demee day dellu si 15 heures. vendredi nag boobu dafay génn minuit benn yoon boobu lay génn. samedi mu ngi génn 9 heures bu demee day dellu si 16 heures te mooy 4 heures. kon ñu bàyyi loolu xel te góorgóorlu incha allah. bu ko defee lenn rek ci loo xam ne war nañ ko dénk mu di ko jëfandikoo mooy aaya bi ñu wax léegi muy inna haada la risquna ma lahu min nafaad. waaye moom nag jëmmi aaya bi rek lay bind junni yoon. inna haada la risquna ma lahu min nafaad. inna haada la risquna ma lahu min nafaad moom lay bind junni yoon. bu ko defee nag mu daal di koy xàmbu di ko sangoo lool baax na lool ci moom. yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim. kon ba beneen yoon incha allah jërëjëf. yal na leen yàlla defal jàmm defal ñu ko ci barkeb yonent bu tedd bu màgg bi sallallahu alayhi wa sallam. alhamdulillah.